ngi nuy ñepp ñu ngi ziar ñepp ci wéru tedd bi di ñaan li nga xamne yalla def nako ci wéru bi ci ay xéewal yalla def nako ci wéru bi ci ay ngeenel yalla bu mënu ump yalla ñu ci yalla ñaagal ay ñaag yu reey kenn nako nek yalla jaar la ci suñu faju aajo zahiran wa batinan adina ak al-akhirah linu fi fek nak muy benno gi ak jibew gi ci ñooñ l'islam ah lolu day defenaane ku xam sayidina muhammadu alayhi salatu wassalam xamna lu mel nonu ku kay defar la waye du doon ku kay yakku te ku top ndigali sayidina muhammadu alayhi salatu wassalam lolou ku koy suxat ku koy deugal nga waye do ko yakko fatte wu sax sunu soppe bi nga xamne monu jox hadiya bi muy momadou gey fatte wu li nga xamne def nga ko ak lu bax li nga xamne fataliku nga ko ci jota yi ñu amone fele te yof yak sunu soppe ba sunu dom ja procureur Abdul Qadir yalla nako yalla defal jam momadou jere jef gey barakallahu fi wa degg na ñu doléance bi reyna nak reyna lol wa xer nga de yalla baxna mo def ko wuro señ jabla yalla baxna en tout cas am mérité ngeen do polon sax de bu ngeen ka amé mérité ngeen bu ngeen ka amulé ndax ay galan ko dembulé na len bir nak té limay wax lu deug ci man la yalla xam té man cédé la ci tien ci sen digënté ak yalla ak sayyidina ali mom ak ñi kat ki ka togal ci kaw suuf ci jamono di dé wa kon nak sayyidina ali muhammadu alayhi salatu wassalam dafa wax ne wa lamu anna ad-din an-nasihata wal mahabbata wa ta'aw mune na ngeen xamne dine la yebir la dine soppante la dine dimbalante la te lolou bim koy wax adressé ko ay talibem rek de lettre la buma adressé won ay talibem ak talibé yenen sey mune len yeen ñepp na ngeen and xamne diine soppante la da ngeen and xamne diine la yent biir la diine soppante la diine dimbalante la mune wa mune fi din al jidal wal mira wa ta'ayub mune na ngeen xamne itim tere nanu ci diine werante tere nan ci diine bejo tere nan ci diine xastante motax bo dege talib sayyidina mahdu bu bax bax borom talif yu am hikma ya muy al imam muhammad as-saghir mune bul di khaste bul di bonal yoonu kenn bul tilimal jeffi kenn kon nga jubal yoonu sayyidi salati lolou imam sahib mu ngi jele ci li mala wax li ni ki denkane bi la ko jelal mune bul di khaste talib sayyidina muhammad di do khaste bul di bonal yonu kenn bul di limal jeffi kenn lolu de boko defé kon jubal nga tek nga sa tank ci yonu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam
té nak lolu bokk na ci li nga xamné mo téré Sénégal ba tax ay ati ak adina di dox lu ne xew ci adina Sénégal nek famu nekkon rek nek rewum jamm muy lu am solo lu mata suxat nu ngi sant yalla nak lu ci bari ci goxi ahlullah yi nga xamne ño nek ci tunde yi lolu moy sen mandarga bo deme tay ba da ngay defene lor fof fof rek bo ñewé tay kam kër ma waram gis nga lolu mo fi nek bo deme kër ciem lolu mo fa nek kon nak niru na ne talibay sayyidina ali mohammed ali sallallahu alaihi wasallam ñu ngi jëfé santane sayyidina ali mohammed kon nak neex nañu dëkkal lool nak ñun ñu ngi leen ci ñaax ngal la japp leen ci lool té nak amul benn santane sayyidina ali mohammed ali sallallahu alaihi wasallam bo xamné jëfé ke dina tax ba ñuy réeru ak suñuy mbokk julit amul leppum rek lu muy santane talibem lolu valable na ci bepp julit lepp lu muy téré ak talibem lolu valable na ci bepp julit